آمين يا رب العالمين وجل خلام من مدادي للإله ولي رسول جنة كل لا màggal gi lay fàttali ñun ñi màggal ku dib murit bis bi bu seede xeexal màggal gi lay fàttali ñun ñi màggal ku dib murit bis bi bu seede xeexal alhamdulillah ma wax ci màggal ku bëgg a màggal sant moo di màggal alhamdulillah ma wax ci màggal ku bëgg a màggal sant moo di màggal jëriñ Ababakar jógal ta waxati waxala war bu kenn waxul ngay waxati màggal gi jëf la waaye ki telawul dara defal wax ji di jëf ju tuutiwul ci géeju sopp la ci lay feyaani xidmal la mooy saa yi te dun rootaani màggal la sañee jox ndigal ku di murid mu fonk màggal gi te nuy moytu marid ba mooy ki lay joxe ñu lu dul ndigal lu mën a doon dawal ba raw tabbi ndigal moo tax ma naa la na nga dof ci màggal ku dofagul du def dërëm ci màggal Cheikh Ibra Fall moo ñu xamal jëfe ndigal fépp fu sangam ba joxem fa lay jubal li tàmmulee gileem di wàcc ba Ganaar moom la waxoon fexeel ba am xaritu naar li tàmmulee gileem di wàcc ba Ganaar moom la waxoon fexeel ba am xaritu naar Cheikh Ibra ne borom Tuuba mu njëkk a wax maa nga ca loola ndax du juum ci biir ma Cheikh Ibra Fall bi lay baabul muridina xalilulay man sopp naa la lool te def la buntu Cheikh Ibra Fall sa mboor mi man lay xañtu kon bu ne woon Ganaar ba jàll mbaam foo ci bisu màggal war na kon mbaam yëpp jeex saa wax ji nag murid yi doy loo sëñ bi wóolu ko faaw lay misaal pas-pas bi ma dee si lamp sëñ bi nee na woon su ma ne woon sàngara toñ la ci dogoon ma dee si waat ci lamp sëñ bi nee na woon su ma ne woon sàngara toñ la ci dogoon Cheikh Ibra dem wuti ko moo dib saadix nan roy ci Cheikh Ibra ba doon ay saadix bis yëpp baax na waaye nag ndigal la ñun ñëpp xam nañ ne 18 safar la buntopp bi ci kon bisam ba xëy ñëw fekk ñu jeexal sonn li mat naa daw mbartax bu dee combat roi des arènes day moytu suqi ak mbapat ak lambaan bis yi bi nii la mel bu du kon màggal kenn du fi tal dara bana day seetal bu du kon ak dem gi wala fu nasraan te kon billaay ñëpp dem niiraan bu du kon ak màggal gi nasraan si not na bis bi ci leen esek ba ñibbi bi wàccu nun Cheikh Abdoulaye nee na bis bi di màggal mooy sunu bis murid bi dee ko màggal daale ne yéen a lépp xam ne màggal man na leen lépp fasal ci màggal wér na ma lool am na murid yoo xam ne donte amul lu dugg dox te wér ne nan bokku takkuwaat te xam ne màggal murid bi ci sàggan ñu xëy ko toroxal murid bi ci farlu di raw ba faw te yëg ëllëg xéwal yi ñëw na jaw Cheikh Saliou ko waxtali lu leer la misaal mi Cheikh Béthio la lii ba cëg la Cheikh Saliou ko waxtali lu leer la misaal mi Cheikh Béthio la lii ba cëg la jëwriñ sa wax ji doy na kon taxawlul màggal gi jëf la yow wutal loo si dugal te ñaanalaat bépp murit bu doy loo borom Tuuba jox ko lu koy xëy bégloo te ñaanalaat waa réew mi ak bitim réew ku nekk am gëléem yu rëy ñu ànd teew ñanganti tey ñëw ñu toog ña te màggal Ahmadu moo ngi fépp xool ka màggal ñanganti tey ñëw ñu toog te màggal
Ahmadu moo ngi fépp xool ko màggal te bàyyi laaxi ci ceebi ak mbat nga lax yi di sax ndawal gi di ko jox mbindeef yi te bàyyi laaxi ceebi ak nga lax yi di sax ndawal gi di ko jox mbindeef yi ku dem sa kër togg sa laax def sa nga lax màggal gi soos la baa nga saak junni pitax lépp lu ni def benn bis du màggal lu jomb bis yëpp di gën gi màggal kon maa ngi ñaanalaat murid ba sëriñ Moor Sekk maraaxib jëkk màggal ba mu woon ci barke màggal gi wa Cheikh Muntaxa màggalub jàmm barke Cheikh Muntaxa amina ya rabbi bi haqqi wajhika يا واحدا ليس يرى مشركا آمين يا ربي بحق وجهك يا واحدا ليس يرى مشركا آمين يا ربي بحق وجهك يا واحدا ليس يرى مشركا آمين يا رب العالمين جرجف برم توبا